dama ne ko jàngal lu la neex mu ne ngeen laaj ko nee na ngeen laaj ko ana ku koy laaj ku bëgg a laaj jox sëñ Xaadim Sëy sëñ Xaadim laaj ko nee na dañ ko أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. ما شاء الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم. ما شاء الله yàlla yàlla barkeel moom tamit kii bi doxul de moom yàlla daf ko may page yi nii daf ko maîtriser noo xam ni maanaam su la neexee sax nga tëb ay page yu bare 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 da ngeen koy gis ci vidéo yi li tax ñii nag ma leen di bëgg a indi yomb na nga def vidéo wane lu mel noonu waaye di ko def direct loolu mooy problème bi moom la ñuy def nii kon sa waay kaay gën maa jege Assane teelul micro bi kan ñëwal sëñ Pape tiit nga tiitoo acca yaa ngi koy gis baax yéen a ngi seen affiché leen ko fii ñëpp di gis ba tey génnagul de na gën a leer baax na nii acca wama asaabakum ban moo ci topp page bi ci topp lu mu tàmbalee wama asaabakum